maanaam bu ñu xoolee jamono ji yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wàccee ci moom alquranul karim jibril alayhi salaam di ñëwal yonent bi ca xaaru Xiraa di ko jox aaya alquran naan ko iqra mu mel ni làmp wala leer gu ëpp làmp leer gu kenn xamul dayoom gu bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala wala war a leeral jamono joo xam ne lépp lëndëm la war a leeral àdduna boo xam ne lépp lëndëm la te leer googu du leer guy fayee ka tàkk waaye leer gu war a des la ba ëllëg yowmal xiyaam kuy dekki ci leer googu ba dugg ci kërug texe ga jamono jooju yàlla tànn yonent bi jox ko diine jii di lislaam fan la àdduna tolloon jamono ju lëndëm mu mel ni àdduna bi yëpp dañ koo tëj doomu aadama yi seen bopp dañoo tëju xel yi tëju xalaat yi tëju xol yi tëju nit ñi di dund gu doy waar ndax booba tooñ tasaaroo na ci kaw suuf ak rayante bari na ci kaw suuf nit ëpp doole nit mbooloo yu ëpp doole wala kenn ku ëpp doole songu kaneen faat bakkanam wala jël alalam wala lor ko ci njabootam dund googu dafa mel ni moo doon li jaadu nit ñi dund comme dundu njaay àll yi nit ñi di tàqalikoo di jotee di noonoo di dogonte di yàqante di yàqalante ci loo xam ne du dara ak réer ñàkk xam tasaaroo lool mu mel ni xam-xam mi ngi doon bëgg a naax saay ci kaw suuf doomu aadama yi di jaamu ay xërëm yoo xam ne ñoom ñoo ko defar jël sa ban jël sa suuf tooyal tabax defar sa xërëm wala jël say bant yett ba mu rafet nga xam ne bu jaamu mënutoon ñàkk dëgg moom moo la waroon a jaamu ndax yow yaay ki ko defar te bu njariñ dee am yow yaay ki koy jariñ moom mënut laa jariñ mënut laa lor nga wëlbati ko di ko jaamu ku ne xam na ne jamono ju lëndëm jooju bu làmp bii di lislaam feeñul woon bu yërmande ji di yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàccul woon dëgg-dëgg àdduna kenn waxatul ay waxam imma àdduna tukki ne bu yàgg wala nit ñaa ngi dund gu yées gi njaay xàlle yi di dund ci jamono ju lëndëm jooju la yàlla taal leeram ji la yàlla wàccee yërmandem ji la yàlla ubbi bunti texe yi muy lislaam ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw di woote jëmee ci yàlla woote boo xam ne da cee am ndigalul yàlla di làmp bu leer nañ ñi boo xam ne ni ñu ko waxee leer gi daf fay war a des ba ilaa yawmi diin continuer di leeral ëllëg yawmal qiyaama ci la ubbi xel yi ubbi xalaat yi ubbi xol yi tëju woon li alquran waxee ne awalam yara alladina kafaru anna samawati wal arda kaanata ratqan nga xam ne asamaan si ak suuf si dafa mel ni luñ tayoon mu taqloo na ko ibnu abbas radiallahu anhuma leeralee asamaan si dafa mel ni lu taqoon mënta sax wàccee am ndox suuf mel ni lu taq du saxal benn gàncax waxuma ak leneen di génn ci moom fa fataqnaahuma yàlla ubbi leen asamaan di taw suuf di génnee gàncax doomu aadama di dund di jariñu ci meññeet yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci biir suuf loolu ci lu feeñ ci zaahir niñ koy gisee nii waaye ak ci loo xam ne lu biiru la noonu la yonent bi fekkee woon nit ñi tëjoo mu ubbi xel yi ubbi xol yi ñi am tawfiq ñëpp wuy si ko ci wooteem boobu génn ci ak njaam ndax doomu aadama bu doyadee ba di jaamu moroomam wala muy jaamu lu mu defar moom wala mu réeree boroomam loolu muy dëgg ak njaam kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nekk gi mu nekk yërmande mooy ki goreel jaame yàlla yi mooy ki ubbi tëju gu metti gi nga xam ne àdduna tëju woon na ko ba nit di dund gu nite nga xam ne l'islam ak fi mu fekkoon jamono jëlee ko fa fi mu ko indi ginnaawam même bu ak texee ëllëg yawmal qiyaama amul woon fa mu fekke woon nit ñi jëlee leen fa fi mu leen indi rek jar na ko ndax sa dëgg-dëgg l'islam moo goreel doomu aadama gannaaw boo xamee ne
borom bi taal lamp bi ci jamono jooju nga xam ne lépp lëndëm la woon lépp ak tëju la woon kon bu alquran ne yonent bi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin boo jàngee gëstu da ngay fekk ne sallallahu alayhi wa sallam yërmande la waaye yërmande la joo xam ne du mënutoon a ñàkk du ngir nit rek waaye ngir mbooleem mbindeefu yàlla yi